bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati. ñu ngi nuyu mbokk julli ñëpp di leen sargal di leen ndokkeel ci weeru tedd yi nga xam ne ak bis bu tedd bi nga xam ne ci lañ jëm muy tamxarit. di sëñ itam ci téere boobu di Masaalik mu jàll ci leeralaat ay mbir yoo xamante ni suñ borom bi subhaanahu wa taala rek la ko jagleel yeneen bis yi amuñ ko mooy ay ngëneel yu baree bari. bokk na ci ngëneel yooyu nag wax nañ ne suñ maam Aadama alayhi salaam yim tooñee suñ borom subhaanahu wa taala comme ni ko Alxuraan waxe mook suñu maam Xawa ku ne xam na ne ñoom àjjana lañ ñëwoon fa lañ dëkkoon suñ borom nag tere woon leen ak garab boo xam ne dañ leen bu leen ko laal li ci des yëpp nag moom mën ngeen koy jëfandikoo nam leen neex waaye garab yi ba leen ko fa bu leen ko laal fi la leen Iblis yàqal bañ laal garab googu suñ borom mere leen génne leen àjjana ñu wàcce ci kaw suuf ñuy jéggalu suñ borom subhanahu wa taala di ko jéggalu ba suñ borom jéggal leen bis ba mu leen jéggalee nag ne wax nañ ne tamxarit la tombeeloon. ba tey yonente yàlla Nuux alayhi salaam suñ borom ci tënk rek nag waaye xam naa du jar ñi xuus ci siiram ay jaar-jaaram di ko suñ borom subhanahu wa taala yónnee mu woote ab diir bu yàgg kenn gëmu ko ni ko Alxuraan waxe laa tasar alal ardi minal kaafiriina dayyaara innaka in tasarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffaara. man xamal yàlla daal ne ko moom ñii moom boo leen bàyyee ci kaw suuf baaxuñ dañuy yàq suuf si ndax dañuy réeral nit ñi te duñ jur lu baax wala yalidu illa fajiran kaffaara kon ne xam na ne sax juraguñ waaye daane bu ñuy jurit lu bon la ñuy jur loolu xam naa ci balaax dañ koy wax majaas la ndax ku ne xam na ne juddoogoon bañ naan baax nañu ak bënuñu baax nañ wala baaxuñu ndax juddooguñ bañ mañ leen a àtte ne ñu bon lañ waaye nag loolu itam luñ xam la daal ci balaax xam naa du jariñu ci xuus ñun waaye lu wax la ñu xam balaax xam nañ loolu. bi loolu amee nag moom yonente yàlla non li mu wootee comme noonu moo ko waxee gëmuñ ko suñ borom subhanahu wa taala da ko digal mu daal di yett ak gaal bi mu yettee gaal dugg ci mook benn yëpp mu jotoon a gëm ndax am na tuuti nag ñu ko gëmoon waaye benn rek la ak xeeti rab yeegi mel noonu wax nañu ñëpp ñu ngi woon ci biir gaal biñ defee noonu nag suñ borom daal di wàcce taw bu baree bari boo xam ne mbooleem ñu nekkoon ci kaw suuf ñëpp bisu keroog dañoo lab ba mu des Nuux alayhi salaam ak benn yooyu nekkoon ci gaal ga nag di daw nee nañ ci kaw ndox mi di daw ba ci wenn xeer mu daal di fay taxaw daal di fay teer bis boobu nga xam ne ci la loolu amee woon nag wax nañ ne xaasoora gi la tombeeloon wax nañu sax borom xam-xam sax nañ wax naan loolu bi mu amee foofu la àddina la fi la njëkk a defe luy nuru ak tukki ndax boobu bi yàlla defalee noonu ñëpp daal la faatu nooxun rek daal di mucc nooxun ginnaaw bi dafa amaat ñetti doom yoo xam ne ñu ngi tuddoon xaam ak yaafis ak saam ñett ñooñu wax nañ ñoo juraat àddina bi ci la juddoowaat ñooñu noonam ginnaaw bi ñu judduwaat ñëpp ci ñooñu lañ soq ko waaye avant Nuux alayhi salaam ak ñooñu moom ñëpp faatu woon nañ loolu ba nga xam nañ ko wax waaye li ñu bëgg a wax ñun rek mooy bis ba nga xamante ni ci la yàlla wàcce ndox mu bari moom ba labal ñëpp ci kaw suuf ba mu desoon ña nekk ci biir gaal googee wax nañ ne bi muy teer ndax da doon daw ci kaw ndox ndax mi yàlla wàccoon mu labal mbindéef fi ci la doon daw ba ci wenn kaw xeer mu daal di fay teer loolu nag wax nañ ne bis bii la tombeeloon ba tey bis bii ci la suñ borom subhanahu wa taala xarale woon Muusaa géej ci la Firawna itam labe woon ndax ñaar yooyu ñoo lëkkaloo woon ndax Muusaa alayhi salaam ni ko alxuraan junjee ci barab yu bare bari sax ndax moom siiraam boo xoolee ni ñëwee ci alxuraan ni ko alxuraan di nettalee
moom la ëpp lu muy tudd ci ay barab maanaam suñ koy tudd ci barab yu wute bari na daal laa bëgg a wax. suñ borom xaraloon Muusa alayhi salaam géej gi su ko xaasooraa bi la tombeeloon ndax booba itam moom it dafa woote Firawna dëgër bopp lànk bañ koo topp mu woote Firawna topp ko suñ borom daal di koy jox ndigal ne ko mën ngaa génn dëkk bi dem bi mu génnee dem nag dem ba jub géej gi Firawna di ko topp moom mbooloo mi nga xam ne ñoom la àndaloon loolu lépp suñ wax na ko ci misaal sax bi mu ñëwee ba di ko bëgg a dab Muusa alayhi salaam ci la ko suñ borom jox ndigal ne ko jëlal yat yi nga yor nga daal di koy dóor ci géej gi anidrib bi asaakal hajara fan fajarat min husnata hasrata hayna alxuraan wax na ko bi mu ko dóoree ci géej gi mu daal def ay yoon yoo xam ne dafa tolloog mbooloo gur bi mu àndaloon ndax dafa àndoon ak ay mbooloo bi mu dóoree yat bi ci géej gi nag mu daal def limu yoon yoo xam ne dafa tolloog mbooloo mi mu àndal mbooloo mu ne jaar ci wenn yoon daal di dem bi Firawna ñëwee nag jàpp na moom war na faa mën a jaar par géej gi daal di koy labal bi mu defee yoon bi Muusaa ki gaayam jàll moom mu ñëw bëgg a jàll ci la suñu borom delloo si ndox mi mu daal di lab labuk Firawna googu nag wax nañ ni bis bii muy xaasoora tamxarit fukki fan yi tamxarit ci la moom la tombeeloon ba tey yonente yàlla Iisaa alayhi salaam ba tey ci la judd bisub xaasoora ci la judd yonente yàlla Yunus alayhi salaam ba tey dañuy wax ne moom it bis bii di xaasoora ci la ko suñ borom subhanahu wa taala jéggale woon ba mu génn ci jën wa nga xam ne moo ko wannoon ndax Yunus alayhi salaam ni ko alquran waxe wa inna yunusa la min al mursalin i sabaxa ila al fulkil mashhun fa sahama fa kaana min al mud'adin faltaxamahu al huutu wa huwa mulim falawla annahu kaana min al musabbihin la labisa fi batnihi ila yawmi yub'asun fa nabasnaahu bil gharaa'i wa huwa saqiim bi mu wootee kenn gëmu ko dafa mujj mer nee nañ moom yonente yàlla Yunus alayhi salaam daal di génn dëkk bi nga xam ne fa la ne woon dem te yàlla jox ko ci ndigal te ab yonente moom xam nga ne warut a def dara loo xam ne amu ci ndigalul yàlla mu defee noonu nag dem ca tefes ga jël gaal ne day dem ñu dem ba ci digg géej gi xam naa kii bi xaw naa kii waaye ñu tënk ko rek gaal gi commencé di mel ne nañ wax nañ ne ci biir géej gi di yëngu daal mel na luy bëgg këpp am ku nekk ci biir na leen dafa am jàmbu yi ndawub sangam moo fi nekk moo waral lii léegi nag di ngeen tegoo bant rek kam dal ñu xam ne moom la ngeen sànni ko ci géej gi bu dul loolu mën ngeen a bañ a am jàmm ci lañ def noonu ba daal ci Yunus ñu daal di koy sànni ci géej gi aw jën daal di koy wan ne nee ñu ko alxuraan waxee mooy fal taxamul alxoot mooy jën ci la ko wan mu nekk ca biir nag di sàbbal naan laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minas salimin sàbbal boobu wax nañ ne moom la topp woon ba yàlla daal di koy yërëm daal di koy génn ci jën woo bis ba muy génn ci jën woo nag ba tey nee nañ bisub xaasoora bii la tombeeloon moo tax sëñ bi daal ne bari na mbir yoo xamante ni moom la ko yàlla jagleel bokk na ci mbir yooyu nag loolu ba tey it bis boobu ci la Yuusuf alayhi salaam génne woon ca kàmb ga nga xam ne ci lañ ko dugaloon moom it alxuraan junñi na ci lu bari leeral na ko moom it ndax ni ko alxuraan waxee li nga xamante ni dafa gént lu mel lu fukki biddiw ak ñaar ak jant bi ak weer wi ñu koy sujjootal moom Yuusuf alayhi salaam ni ko alxuraan waxe inni ra'aytu ahada asara kawkaban was-samsa wal qamara ra'aytuhum lii saajirin la alxuraan wax dama gént gis fukki biddiw ak ñaar ak jant bi ak weer wi ñu may sujjootal ci la alxuraan ne ko sax ci la alxuraan ko ne di leeral xisaam ne baayam ne ko bi mu waxee loolu baayam dana ko laa taqsus ru'yaaka alaa ixwatika maanaam sa gént gi bu ko say mbokk yëg bu leen ko nett ndax boo ko defee fa yakiidoo laka kaydaa dinañ la fexeel ay pexe daal ci téere yi nag ñoom alxuraan nag loolu la wax waaye téere yi ci bind ñoom dañuy wax ne bi loolu amee génn jigéen moo ko dégg daal dem wax ko ba doomi bàyyi loolu nag ci la doomi bàyyi commencé di ko defal ay pexe di ko lalal ay pexe ba mujj ñu ne ko dañoo bëggoon nga boole ñëw Yuusuf alayhi salaam ñu ànd ak moom dem ci àll bi foofu xisa bu gudd la waaye moom it ginnaaw nett la siiraam jëruñu ci sori waaye fa mbir yi mujjee daal mooy bañ demee ba ca àll ba dañoo mujj gas ak kàmbu daal di ko cay dugal wax nañu sax dañoo jàpp ne am ndox la dañoo gis lu mel ne gësuñ ko sax ñoom dañ ko faa gis rek dañoo gis lu mel ne pax mu rëy rëy ñu jàpp ne ab teen la boo xam ne war nañ caa mën a wut ndox muñ naan
biñ ñëwee fekk muy am pax ñi daal di ko cay dugal. yàlla dogal nag la ñuy wax sayyaara ni ko alxuraan waxee jaar fa. sayyaara mooy ñi nga xam ne ñoo daa sëf marchandise jóge dëkk ak dëkk moom moo gis pax mi rek jàpp ne teen la war na caa mën a naan am ndox war na faa mën a nekk moom naan mu daal di dem jël lu mel ne buum nee nañ daal di ko cay dugal pour wut ndox Yuusufa daal di ci langaameetu mu daal di koy xëcc mu génn. moo tax alxuraan naan bi mu génnee ak rafetaay ba ko yàlla bindee woon dafa wax ne waaja nga xam ne moo defoon loolu dafa wax ne xaale yaa busraa yaa haazaa xulaamun maanaam lii day nit la ku rafet ba yéem ko sax. ci ni ko téere yi binde ci jaar-jaar Yuusufa alayhi salaam dañuy wax ne doomi baay yëpp dugaloon foofu nag bi ko waaji génnee fekk na soreeguñ te ñu dëppaat daw si ne ko kii de suñu jaam la da doon daw mën nañ la koo jaay. ci lañ ko jaay wax nañ ne wa sarawhu wax na ko sax loolu wa sarawhu bi samanin baxsin daraahima mahdooda ci la leen ko jaay ak njëg goo xamante ni daal amul solo. loolu dafa xaw a gudd ginnaaw bi la dem Misra nekk fa ñu ne ko ab jaam la dem jaay ko ginnaaw bi mu tëdd fa kaso ba ginnaaw bi ni mu génne ci kaso bi ba buur ba jël ko muy liggéey waaye yooyu daanaka tax mën nañ ko dënk rek. waaye liñ bëgg a wax rek ñun te sëñ bi bind ko fii ci Masaalik mooy bis ba nga xam ne ci la ko doomi bàyyi dugale woon ca kàmb ga mu daal di ciy génn xaasora googu la tombeeloon. ba tey yonente yàlla Idris ak yonente yàlla Iisaa alayhim salaam ku ne xam na ne ñoom ñaar faatooguñ suñ borom moo ci coobare moo leen yëkkati rek yóbbu ci asamaan. bis bañ leen di yëkkati nag wax nañ ba tey xaasora la tombeeloon. moom la sëñ wax ba tey daan ne wa fiihi moom la sëñ wax ne suma alayhi taaba rabbunal halim fiihi kasa xuruju Yuusuf al karim min jubbihi wa fiihi aydan sallama xaliluhu min naarihi fa salima. ba tey bis boobu nee nañ ci la yonente yàlla Ibrahima alayhi salaam génnoon ci sawara wa ko buur ba ñuy wax Namroos ibnu Kanhaan taalaloon ndax Namroos ab buur la woon boo xam ne moo jamonante woon nag yonente yàlla Ibrahima. te naka jekk buur yi moom xam nga bu ab yonente musaane ñëw rek dañuy jàpp ne kii dafa bëgg yàq seenu nguur. daanaka sax loolu bokk na ci booy jàng siira bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñi gënoon a noonoo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokkoon na ci ku ñuy wax Abdullahi ibnu Ubay ibnu Salul ñi gënoon a noonoo yonente bi sallallahu ci la bokk. te la ko waraloon du dara lu dul fekkoon na moom booba ñi koy bëgg a fal buur. téere siira sax dañuy wax ne buur yi am na xeet mbaxana yuñ daa solo yu mel noonu yoo xam ne rabaloon nañ ko ba teg fal ko rek moo def leen fal ci la yonente bi ñëw di woote yonente moom nag mbiram daal di yàqu mu jàpp ne yonente bi sax la moo ko xañ nguuram tax mu daal di koy def noonu bi gën a rëy moom. ndax boo jàng siira daanaka ñu gënoon a noonu yonente bi mooy Abdullah ibn Ubay moom ci la bokkoon. li ma bëgg a wax foofu rek mooy toujours buur yi da ngay xam ne buur yi da ngay gis ne ñoo yonente yi ñu ëpp ci ñoom duñuy faral di ma ne ndax dañuy jàpp ne yonente yi dañoo ñëw ngir yàqal leen seen nguur. loolu moo tax Namroos ibnu Kanhaan mii nag noonoo woon ak yonente yàlla Ibrahima alayhi salaam ba tax wax nañ ne mos na koo taalal sawara woo xam ne picc yi sax buñ mësaan a naaw ba tiim sawara ci asamaan luñ sori dañuy daanu suuf ndax tàngoor sawara ak noonoo gum noonu Ibrahima alayhi salaam taxoon na mu daal di jël sawara woowu daal di ko cay dugal ni ko alxuraan waxee waaw bu ñu ko ca dugalee suñ borom musal ko daal di jox ndigal sawara yi mu daal di sedd bu ànd ak jàmm muy xul naa yaa naaru kuuni bardaw wa salaaman ala Ibrahim. yàlla dafa wax sawara yi ne ko na nga seddaay bu ànd ak jàmm ci Ibrahim bul ko lakk. kon sax moo tax ñu ne wa salaaman googu mu ci teg daan ne na nga sedd gu ànd ak jàmm bu ci amutoon mën naa mu wóotuut sedd bi lor ko. bis ba ko yàlla yi musal ci sawara woo nga xam ne moom la ko Namroos ibnu Kanhaan taalaloon bisub xaasoora mooy tamxarit la tombeeloon bis boobu la tombeeloon nee nañ. ba tey nee nañ bis boobu ci la suñ borom jéggale woon yonente yàlla Daawuda alayhi salaam moom nag wuute nañ ci lim defoon. yonente yàlla Daawuda lim defoon tooñ gi mu tooñoon yàlla ba suñ borom mer woon ko ginnaaw mu jéggal ko loolu wuute nañ ci. am na ci mu fassiroon yi nag firikat alxuraan ñoo xam ne dañ ciy waxee noo xam ne moom xam naa loolu sax du jar ñu koy wax ñun ndax xel moom du ko nanguwul ci ab yonente doo am na ci yoo xamante ni yaakaar naa nit simple rek ko am lu muy bañ du ñemewu ko. waaye liñ ciy gis daal moo xam ne xëy na wax mënees naa wax ne moo gën moom la xel gën a nangu dañuy wax ne dafa ma sotoog teen jublu xibla te yéenewu ci ak jaamu yàlla
dafa musateen xool asamaan boog laa bëgg wax dafa musateen xool asamaan te yéenewu ca loolu ak jaamu yàlla te ab yonente moom lépp lu muy def dañoo wax da caa war a yéene jaamu yàlla nelaw ak lekk ak dox ak lépp lu mën a doon rek jaamu yàlla la ci war a yéene waaye waru koo def nii rek sigg na xool asamaan te yéenewu ca ak jaamu yàlla ci la ko suñ borom mere woon mu jéggulu suñ borom ba suñ borom jéggal ko bis ba ko yàlla jéggal nag wax nañu bis bii la tombé loon mooy Asaura ba tey bis boobu wax nañ ne ci lañ daa sensé kaaba gi maanaam xeeti jumtukaay yi ñuy def ci kaaba gi ngir gën koo yeesal Asaura la daa doon xëy na nag mën naa soppi waaye jamono yi suñ bii taalif masaa yi moom la daa doon yooyu yëpp nag moom la suñ borom wax moom la sëñ bi wax daal ni summa li Asaura asyaa'un tura maxsuusatun biha rawaha man dara fa fiihi taaba rabbuna ala abi basarihi aadama awwali nabi wastawati safinatul mahluma fiihi ala joodi mustaqima wa fiihi falqu bahrihi li Muusa wa hakasa wulida fiihi Hiisa wa fiihi ixraaqun li Firawna kasa xuruuju Yunusa min al-uti xusa summa alayhi taaba rabbuna al-halim fiihi kasa xuruuju Yusuf al-karim min jubbihi wa fiihi aydan sallama xalilahu min naarihi fa salima wa fiihi rafu silula Idrisa wa rafu ruuhi taqi Hiisa wa fiihi aydan taaba rabbuna ala Daawuda xaafiran lahu ma fahala wa fiihi yuksa baytuhu al-haramu alayhim salaatu wassalaam yooyu la sëñ bi tënk ci ay bay ci Masaalikul Jinaan nga xam ne bi muy leeral ngeen li nga xam ne bis bi làmboon na ko ci la ko doon waxee. bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dóolati